asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu mu mel ne fan yii ñu toll gis nañu benn artiste bu doon def anniversaire am ku ñuy wax Wally Seck la mu doon def ak nam koy defee ak yooyu sax yitteelu nu waaye réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk moo ñu tax di wax. diine ji nu bokk nag daf ci am ay boroomi xam-xam ñoo xam dañuy wax ci lislaam di wax ci diine jooju ñu bokk nekk ci télé yi ak rajo yi ñu di leen dégg am ci ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu njàngum xasida ñu gis ne danoo dem ànd ak koo xam ni ci li muy yëngu ci wàllu àdduna rekk la li muy yëngu am po kese la li muy yëngu lépp ci mooy yàlla la am ko nga xam ni ñi ngi ko jàppe boroom xam-xam ndax mi ngi wax ci lislaam am ci kàddu lool ñu di ko déglu ci fu bari di ko seetaan ci lu bari mu wàccub àndam ndax dañuy wax ni ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa boroom ñu gis ne ku toll ne Iran Ndao ak ni muy waxe yenn saay ci télé bi nga xam ne day mel ne kii moom li muy wax ak li ko diine jaral waaye ndekete yëggul foofu te matiwu ko kàddu yi nag du dara lu dul réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk ndax danoo dem ba mujj nag ñu ngi koy fowe te lépp loo xam ne si bokk nga ca ñu di ko fowe war nga caa yëkkati kàddu ndax dafa am loo xam ni dafa jékkul ci boroom xam-xam rawatina kuy wax ci lislaam di wax ci diine am na ñoo xam ni duñ ni doo jaxasoog ñoom waaye dafa am nooy jaxasoog ñoom war ngaa xamanteeg moom wàññiwul dara war ngaa jëflanteeg ñoom wàññiwul dara waaye aki nan koy defeem ndax ku mel noonu war naa déplacé wu ñëw sa kër lu bon bon nga am loo ko yedd wala nga waar ko wala nga am loo ko teree baa nga am loo ko digal loolu tereesu ko te loolaat bu amee sax nëbb ko mooy gën di ko fésal ci internet bi wala ñu di ko filmer nga xam ne yow da ngay fexe di waxtaan ak moom ba jéem koo jële ci dara yóbbu ko ci dara lu gën loola waaye yow yaay déplacé wu yow ci sa bopp dem ca këram loola ñu di ko filmer di ko wàccee bu boobaa tey noo ñuy moytuloo ñii nga xam ni seen àdduna yépp am pola noo ñuy moytuloo ko nga xam ni jamono ju nekk ab liggéey mooy jaxase ay góor ak i jigéen ñu àndandoo di fecc noonuy moytuloo ko xam ne si jigéen ñay dem ca ñoom ku cay dem ca ñoom boo dajeeg moom la muy sol ak na muy mel ak fa muy dem bu nu dajee lan fay def ba jóge fa ci ñaaw gu mu ñaaw ak bon gu nu bon wala bokk da nga ñuy bëgg a daganal ne kii li muy def dagan na wala wér na loolu soxla na nu tontu loolu ci Iran Ndao moomu def jëf jooju lu tal ne anniversaire rek yow war ngaa jàngale lan mooy anniversaire lu tax ab jullit taxaw ni bis bi ma juddu woon dama koy màggal pour lan loolu jullit bu koy def foo koy teg nga xam ni ba ci biir vidéo bi da ngay gis ni bi Wally ñëwee moom daa mel da doon barkeelu ci moom di raay yaram wi di raay jël ñaari loxo raay ci loolu boroom xam-xam lan ko war a defal boroom xam-xamu lislaam lan war a tere la noonu bu ko defee sax moom day jéem a moytu loolu ak di ko daw ngir suufeel boppam ak di moytu rëy rëylu waaye déedéet léegi yëf yi dafa wëlbatiku léegi boroom xam-xam yi ñu ci bari ci ñoom ñooy puukare woo waykat yi ñooy puukare woo fecckat yi ñooy puukare woo mbër yi ñu gis ne am na maneen mbër moo xam ne ci biir internet bi daje na ak moom mbër mu ni wax wulli dajeek Iran Ndao ni ko damaa ni woon su ma amee doom dama koy tudde yàlla mu daganal ko ni ko xanaa gisoo Latif ñuy fàttali Iran Ndao ni ko mboolem ku ñuy wax Latif tur wa cosaan la Abdul Latif la woon Abdul Rahman Abdul Karim am na ci tur yoo xam ne nag sunu borom da ko mayaat yonent bi ci ay jikkoom lu mel ne raufun rahimun te bu boobaa boo ko tuddee nit wala mujibun boo ko tuddee nit it yonent bi nga ko tuddee ci turi yonent bi yooyu waaye nit am mbër moo xam ne moo taxawoon fii nii dafa mere yàlla ndax day bëri ay xale yu tuuti yàlla di faral xale yooyu ñu koy daan mu ciy wax ju ñaaw boo dajeeg moom war a koo waar war koo fàttali loolee yow nga ànd ak moom ca la muy wax ni dafa bëgg a tudde yàlla doom ba di ko wutal ay
ay cislaay ci loolu naan ko xanaa gisoo Latif loolu lu doy waar la. kon en tant que nit kuy wax ci diine am na loo xam ne moomu leen diine ji moomu leen xam-xam bi moomu leen ñi di ngeen di waxal kooku nan ko bàyyi xel bu baax a baax. li ci des mooy jàngkatu xasida yi nga xam ne ñoom it demoon nañu ca foofa ci kër Waly Seck ni dañ koy jàngal ay xasida man gisuma ci sax xasida gu ñu yëkkati te yàquñu ko xasida yiin fa jàng lépp dañ koo yàq waaye nag barab boobu moom loola moom yàlla na fa moom. waaye nag li gënoon a rafet mooy ñu def leneen waaye lu toll ne xasida Serigne Touba ku koy yëkkati war ngay xool araf yi day leen di xool araf yi li ngeen di jàng yéen dong nekku leen ci réew mi. ñaareel ba mooy ki ngeen ko doon jàngal ci këram bu ko loolu safoon wala loolu neex ko wala loolu ne ci xolam moo leen ko dàq yéen xam ngeen ni ki ngeen dem këram moo leen dàq way fopp te jàng na lu ko neex ci àdduna waaye dafa ni ñukk xasida yi ba mu ni fee ñukk xasida yi nag di def la muy def yéen it da ngeen ko fi wër ni ñukk di def la ngeen di def ci bu njëkk jàngkati xasida yeeg waxtaankati diine yi daawuñu jaxasoog waykat yeeg fecckat yeeg làmbkat yeeg bëreekat yi daan tàqali ko daawuñu mës a jaxasoo àdduna moo wëlbatiku ba tey boroom xam-xam yi lislaam yi ñu ci bari ci ñoom ak yenn kilifa yi ak yenn jàngkat yi fi dafa wëlbatiku ñoom bu njëkk nit ñi daal leen bége naan xam naa jàngkat diw xam naa waxtaankat diw xam naa ustaas diw xam naa sëriñ diw di leen bége léegi nag dafa wëlbatiku ñooñu ñoo wëlbatiku naan xam naa waykat diw fotowu naa ak waykat diw loolu di loo xam ne si war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax kon ñiy wax ci rajo yi tey wax ci télé yi nanu xam ni li ñuy wax moomuñu ko ñi ñuy waxalit moomuñu leen sunu borom nag subhaanahu wa taala dafa am lu mu wax ci alquran ni innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama boroom xam-xam yi tey jëfee seen xam-xam te gëstu xam-xam te di ko dund ñooñu ñooy ñiy ragal yàlla kon jàng ak am xam-xam ak ragal yàlla ba tey bokkul taxaw di wax ay aaya ak ahadis ba tey sori na ak ragal yàlla nit bu ragalee yàlla am na loo xam ne du yëkkatib tànkam di dem ci ñenn ñi jàngkati xasida yi Sëriñ Tuubaa dani wajtanibu majaalisa shaqaawa ne ngeen moytu jataay yi way texee di nag weesuwul koo xam si liggéeyam yépp am polo caaxaan la dajale góor aku jigéen la way la musique la loolu kenn mënu koo daganal ki koy def nag kookaat dañ ko war a moytu amul kenn ku la mën a indil luy firndeel ni war ngaa déplacé wu en tant que borom xam-xam wala en tant que jàngkatu xasida di jëm ci koo xam ne si liggéeyam musique la ak fecc ak jaxase góor ak jigéen amul kenn du la ci indil dalil amul néew ñu leen bu leen xam waaye nag na ngeen leen di xamee leneen la lu bokkut ak lii Sëriñ Tuubaa dellu wax ni inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun ki nga xam ni ragalul yàlla ba mën a teg xam-xam fa mu ko war a teg ci ragal yàlla bay jaxasoog ñam war a jaxasool na mu war a jaxasoog ñoom ci ragal yàlla kookoo nee na Sëriñ Tuubaa nee na amul xam-xam donte daa jeexa fànni xam-xam yépp kon nanu xàmmee kuy wax ci diine ak kuy waxi aayey alquran ak di waxi ahadis nan leen ràññatle ak ragal yàlla ñi ragal yàlla te lislaam dafa soxla nit ku ragal yàlla koo nga xam ne li ngay def moom moo la ko dàq fopp teewul mu am fulla ju toll ne yem ca la mu nekk fonk ko da ca def yow it war ngaa am fulla ju toll ne yem ca la nga nekk fonk ko kon boroom xam-xam yi ak jàngkat yi nanu bàyyi xel bu baax a baax wala fu ne ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom kii wàcc ngeen seen ànd fekki ko de waaye moom àndam moom ma nga fa te bisub anniversaire boobu loola dañ ko caa xeeñal rek waaye du ko tàmbali te du ko tëj am pola ciy def ak jaxase góor ak jigéen ñu ànd di fecc xasida yooyu ngeen fa doon jàng tooñ ngeen borom xasida yi borom xam-xam bu déplacé wu dem fa ak loolu la fa mën a yóbbu tooñ nga xam-xam tooñ nga lislaam ji tax ngay wax ndax am na loo xam ne ku koy defit mën koo nëbb ku koy defit war koo mën a nëbb te gis nañ ne lislaam am na ñoo xam ne tey bu nu faatu woon ci lislaam dan naan la imaamu raatib bi bu mu ko jiitee nanu jël benn waay rek ngir yare ko ñi ci des kon it ñu mel nii tey am na noo xam si kenn waru koo jaxasoog ñoom di ko fésal ngir yare ko ñi ci des léegi yow tey boo dilkee jaxasoog ñuy mel nii tey ci bis yu mel nii waxoo fa lenn lu nu mën a dégg loo lu mën a yee nit ñi ndax man nga noo wax ni bu leen déglu musique Iran Ndao ndax ñemee ngaa tere nit fi mu toll nii ni ko bul déglu musique ndax ñemee ngaa tere nit ni ko bul dem foo xam dañ fay jaxasoo góor ak jigéen di fecc ndax yow dem nga jaxasoo ko nga xam si loolu mooy métier
kon ñi ngi yamadi foofu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki réew mi nu bokk ak diine ju nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu. mu mel ne fan yii ñu toll gis nañu benn artiste bu doon def anniversaire am ku ñuy wax Wally Seck. la mu doon def ak nam koy defeek yooyu sax yitteelu nu waaye réew